ma ne daal lu ma mën a def rek naa ko def sax sur le sang ba dootul yëg métti bi ndax côté boobu boo ci toll am na loo xam ne su ma la ko joxee fi hémorroïde bi nekk boo ko fa defee diw ko fa ci saasa rek day mel na glace day sedd guy ba dootoo yëg métti sur le sang waaw yooyu yëpp dañ ko defar yoo xam ne ni dama ko teg ci biir bureau bi am na solo askan yi am na solo sëñ Bass léegi sunu temps jeex parce que ñu ngi commencé 16h20 donc presque 16h20 léegi mu jot mais fi ma bëggoon ñu waxtaanee dafa am benn mbir yoo xamante ni daf ma dal li ma wax sànq ne dama nekk koo xamante ni weeru koor laa nekk. laat moo nekk sama gémmiñ. macha allah te Serigne Bassirou Ndiaye. promotion du ma ko def. parce que dama ko fekk ak promotion avant ma nekk télé. waaw loolu am mais dama jaralul promotion ba may bàkkaar sama diggante ak sama borom. rawatina jamonoy weeru koor. daf ma arrivé 2 fois. ay nit yoo xam ne dañuy ñëw ci man. di ma wax ne ma dañu bëgg a faj rab. su ma nee am na ku ma invité woon bi passé parce que sama xel sax du nekk ci yow. am na ku ma invité woon bi passé li nga may wax mooy. dama gént ñu yebal ma ci Serigne Bassirou Ndiaye. ak bëri ñu mu koy wax. te non wallahi azim. ci koor laa nekk. ñu ngi lay dégg ñu la koy wax. su ñu deful émission man ak yow gisante wuñu. soo demee ma dem sama kër. dama lay gëj a gis. la may dundee ma di ko ñaq. la ngay dundee nga di ko ñaq. kon jarul may fen. mosoo maa woo téléphone na ma may ma lu tax loolu. waaw xam nga. wala ndax li ngay génne ci télé bi di xeex ak rab yi di leen mbëkk ak yooyu di def nii ci sa jë bi loolu moo tax wala. waaw xam nga man damay sant loolu yàlla dama ciy sant yàlla bu baax a baax. Mbayang du li nga wax ni du lu ma toog. te ñi nga xam ne wax nañ ma ko ñu ngi may seetaan. man ñi ma ko wax wala ay junni doomu aadama ay mag ay pa ay mère ay xale jeune façon bu nekk toog naa man na ma damaa gént ñu ne ma naa ñëw ci yow yaa may faj man maa ngi wax naan ñaari yoon la mais du ñaari yoon ñetti yoon la xale yi dañuy taxaw di manifesté wu yóbbu ma ci Bassirou Ndiaye yóbbu ma ci sëñ Bassirou Ndiaye soo leen yabalee keneen ñu ne déedéet nee na sëñ Bassirou Ndiaye la gis ne moo koy faj léegi loolu lan moo tax waaw da ngay gis koo xam ne ni dafa naa day wax ne sama papa moo ko feeñu na ko dama ci sëñ Bass Ndiaye mu faj la da ngay gis koo xam ne ni day taxaw mu ne ko tam xay saa moo ko feeñu mu ne ko dama ci sëñ Bass tam xay saa mooy sama rawaan bi nekk ci man mooy yaa tam xay saa tam si saa tam xo siya yamat xor yaa seelu xo saw yaa sata siya ramatif naa bëgguma sa wax tuur yëpp wala gars yi di ko arrêté wala ñuy bind bi ci topp mooy ñu bëri ñëw nañ ci man na di ma jox ay góoru kilifa yu bari ne ñoom ñoo leen di feeñu ne leen dem nañ ci sëñ Bass Ndiaye moom moo lay faj léeg-léeg nga gis koo xam ne day wax ne ma damaa tëdd ba guddi ma gént la nga ñëw ci sama palanteer nga ubbi ko nga ne ma kaay man la sëñ Bass kaay man mi maa lay faj xam nga yooyu yëpp mu nekk loo xam ne ni wax yu ma neex la ba pare ñooñu doon ko wax ñëpp ne man maa leen di faj yàlla def na ne jokk naa ak ñoom ba tey ji tubaar fakàlla wër nañ xoolal démb damaa toog sama kër di seetaan sama benn vidéo ba may seetaan samay vidéo gis ci ñoo xam ne ni dama leen faj ñu am doom ma defoon ceeg ñoom benn vidéo boo xam bu ñu ñëwee dama koy filmer wala ma photo ko ma jël yooyu tuddee ko en suivre toog sama kër di ko seetaan sama xol bi di sedd may bëgg defuma ko pour yóbbu ko ci télé wala di ko war nit ñi mais damay toog sama kër seetaan ko sama xol sedd ma toog ceeg ki ñuy wax sëñ Assane mu nekk Lamp Fall télé Lamp Fall sëñ Assane maa ngi koy siyaare bu baax mu nekk ku baax a baax nga xam ne ne taalibi Sëriñ Tuubaa la sëñ Assane moomu ba ñu toogee ñi seetaan affaire yi ma ne ko sëñ Assane ma ne ko gis nga ñii mu gis ma jël ay liir uuf leen nii ma ne ko gis nga ñii ñëpp maa leen faj ñu am doom xam nga loolu dafa neex ci xol xam nga Mbayang tey nit ki feebar ñëw ci man ma faj ko bu mu wér neex na ci moom waaye man mi ngi koy wax ci man la dàq dëgg la moom a gënal foofu jox naa sama xaalis te loolu mooy publicité bu wóor bi boobu mooy bu wóor bi parce que ki nga faj mu wér faaw dina indi moromam kooko dina indi ay moromam loolu sa du jeex voilà waaw donc loolu dañ lay ñaanal rek yàlla na yàlla gën a dëgëral la te résultat yi yàlla na ko gën a yokk parce que ñun luy faj nit ñi rek moo ñu yitteel te macha allah bu fekkente ni yaa ngi ci kon sant suñu borom rek la ñuy def waaye ba tey itam bëggoon na comme siti léeg-léeg nit a nga Jurbel déplacé wu ñëw ci sëñ Bassirou Ndiaye daf koy jafe pour lu ko calmer lan nga leen di may nga ne nangam boo ko jëlee boole ko nangam ci dosage sangam boo ko dee naan mën na dindi si surtout yenn góom yi nga xamante ni day nekk ci sa yaram ak yooyu parce que keroog am na ko woote ne am na góom boo xamante ni def na 2 ans mais góom bi ba léegi wéragul donc genre xeetu fi yooyu lan nga leen di may ci kaw mu nekk siti góomu siti moom pour ma wax ko nit ñi xam ko mooy bii xasan tey génnee ndox wala bii xasan tey wow tey bari yooyu mooy góomu lu mel ni xub ci waaw di xub karaas yooyu la bu woowee mel ni luy xub góomu jabet la waaw ndoxum siti du ko fekk bu dee góomu fettu saalum saalum muy góomu kortu yooyu wala góomu liggéey yooyu ñuy sànni ngelaw yu bon yooyu wala liggéey yooyu ñu lay sànni ba tey bokkut ak siti kon nit ñi bàyyi ko xel bu fekkee ndoxum siti la da ngay fexe nga jël garab bi ñuy wax mbërbëf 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 waaw
léegi sax nit ñi ñoo ko tuddee mbër bëf mais ci suñu maam yi mbër mi bëf lañ ko tuddee woon mbër mi bëf waaw mbër bëf boobu boo ko jëlee da nga koy boole bu fekkee ne ni ki nga xam dafa bëgg yaram bi set dafay jël mbër bëf bi mu daal koy maanaam bu fekkee am na bu dee bu ñuy sangoo raxas yaram bi la dafay fexe mu jël mbër bëf bi def ko bu mu nekk poudre maanaam sunguf xanaa daf koy weer ba mu wala day dem jënd pënd mën na dem jëndi ko ñu koy jaay am na ñu koy jaaykatu garab yi boobu gën a yomb nga koy utal sa bopp soo jëndee mbër bëf bi sungufu mbër bëf bi waaw nga daal di jël benn butéel boo xam ne day def 1 litre ndox nga daal di jël li nga xam ne moom mooy maanaam kaasu ataaya kaas yi nga xam ne moom la ñu naanee ataaya nga def ci mbër bëf bi ba mu fees ci kaas bi mooy doosu limite 1 litre bi doo ko naan de déedéet kenn du ko naan nañ déglu baax li may wax nga daal di jël li nga xam ne mooy 1 litre ndox boobu nga jël kaasu ataay boobu nga xam def na mbër bëf ba mu fees nga sotti ko ci 1 litre ndox boobu soo ko ci sottee nga daal koy bàyyi bu mu def lu toll ci ñetti waxtu nga daal koy segg ndox mi day tàng wala day ñetti wax man bu fekkee da ngaa tàngal ndox mi ñaari waxtu doy na bu fekkee tàngul ñetti waxtu ba ñeenti waxtu nga segg ko soo ko seggee nga jël ndox moomu nga xam ne mooy bi saf ci mbër bëf bi nga koy raxasee sa yaram bi ba wala di ko sangoo ak njàmp li ak saabu bi day dindi ci góom yi maanaam une semaine day mel ne mosoo ko naam ci kaw waaye nag li ci biir mooy des li ci biir mooy dosage boobu limite boobu la ñu amul mooy limite bi maanaam limité dose bi mën naa wax ne jëlal nangam ci garab bi nga limité dose bi waaye garab yooyu benn garab bi moo dul faj da nga jël bii ak bii composition lay doon léegi composition boobu il faut que ku koy xam lay doon waaw may leen ay ren yu ñu composé itam sëñ Bassirou Ndiaye nit ñi dañoo sori fa ñu nekk te bëgg nañu faj seen site yi xanaa leen rek laa leen mën dimbale boo xam ne bu ñu ko defee duñ am benn loraange te amul benn effet secondaire xam man damaa bëgg appliquer li nga xam ne ni docteur baa ngi toog di ma seetaan muy médecin bi muy ku góor ki ku jigéen ki sëriñ baa ngi toog di ma seetaan bëgg naa wax loo xam ne ñoom bu ñu ko déggee mu rafet ci déggin gi waaye mu wóor ci seen xel mbër bëf moom li nga ci expliqué nii dafa doon lu wóor parce que arbis yooyu ngay wax daan nañ gis bu njëkk ba boo ko masaan am dañ lay wax ne la jëlal mbër bëf nga laxal ko ba mu tàng su tàngee nga di ko bomb ci arbis bi soo ko bombee da koy rey donc kon boo nee sunguf bi mu ngoog boo nee sunguf bi buñ ko xoojee ci ndox bu tàng bu yàbbee nga di ko raxasee góom bi boo ko seggee ba mu set loolu dama koy nangu da koy faj beneen bi ci topp mooy li ma leen mën a may te du am benn effet secondaire te du indi benn loraange muy li ñuy naan da ngay jël li nga xam ne moom mooy maanaam lem nga fexe ba am sa litre lem nga daal di jël sa maanaam mbër bëf kuddu mooy kuddu yi ñuy añee kuddu yi ñuy añee laa wax de nga def ko bu mu yem wax du fees del nag day yem rek nga sotti ko ci litre lem bi soo ko sottee ci litre lem bi nga daal di ut garab bi ñuy wax maanaam lay duur waaw nga daal ci ut moom lay duur bi moom da ngay jël kuddu café yi mooy kuddu yu tuuti yi moom ngay natt rek sotti ko ci mais mbër bëf bi mooy ëpp lay duur bi sungufu lay duur bi dafay nekk kuddu café sungufu mbër bëf bi dafay nekk kuddu añukaay bi ndax cuillère à soupe voilà jeex na li tax mooy bu kuddu mbër bëf lay duur bi ëppee rek day daal di bëgg a faj hémorroïde waaye dootu faj mbër bëf fëggee lay siti d'accord alors donc bu boobaa day daal di jël ñaar yooyu def composition boobu ak lem bi daal di jël abati sawda natt kubéer ndox bi liquide bi sotti ci huile bi su ko ci defee mu daal di dem ci docteur bi ci garabu tubaab bi bactérine lay jënd moo xam bactérine bu mag bi la moo xam bu ndaw bi la mais na fexe ba jël maanaam ñeenti doomu ñeenti doom rek bactérine bi bactérine boobu ñeenti doom lay jël daal koy seeyal bu ko seeyalee mu def comme ndox mu daal koy jël sotti ko ci biir lem bi def ko composé bu ko léegi kuddu yi ñuy añee lay jël 3 fois par jour su ko naanee da ngay gis ndoxum siti bi da koy faj ci biir maye na lu am solo loo xamante ni lu ci nekk dafay faj siti parce que li mu wax ci lay duur bi ma déggee lay duur xalaatoon naa ne bu ñu ci jëlee quantité bu bari hémorroïde lay mujj faj parce que ku am hémorroïde dañ lay jël loo lay duur ndax léegi maa ngi bëgg a yàgg ak ñoom donc composition yi maa ngi koy bëgg a xam donc nit ñi buñ ko fàtte nañ jël litre lem jël kuddu li nga xamante ne mooy sungufu mbër bëf def ko ci biir lem bi jël kuddu supp kuddu yi ñuy añee soo paree nga jël kuddu café bu lay duur moom tam def ci biir jël bactérim seeyal ko 4 comprimés moom def ko ci biir composition bi su ko defee nee na boo ko jaxasee ngay jël kuddu añ kuddu lekkukaay matin kuddu lekkukaay midi kuddu lekkukaay le soir incha allah siti boobu dina ko faj ci biir waaw xam nga maanaam bactérie bi xam nga ban njëriñ la ciy am bactérie waaw day faj
invité góom yi nekk ci biir antibiotique yi nga xam day génn da koy wawal ci biir bactérie antibiotique la macha allah li nga may tey rëy na lii foor na dara fay ko donc maa ngi ciy nuyu bu baax a baax Mati Dieng Kor Diop Diarra Carter nekk fële ci RFM ci TFM maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga ni Mati lii dara fay ko donc ñu ngi koy nuyu di ko ziar di kontaan ci moom kontaan ci képp koo xamante ne yaa ngi àndoon ak ñun sëñ Bass lan ngay tàggoo ak mbokk yi maanaam li may tàggoo mooy wax waa Mauritanie nañ ma xaar maanaam le 10 août bi incha allah rabbi di bu ñu naanee ndox rek ci kàttanu yàlla te fekke ko ci ngeen fay dem le 10 la ñuy dem waaw le donc 11 laay tàmbalee liggéey ngay commencé consultation bi kon képp koo xam da nga doon jël sa rendez-vous yeeg yooyu ak ñu doon jël seen garab yi nañu ñëwaat ndax man benn yoon nga may fay dooma fayaat ci laa lay faj ba nga wér ma garantir la ko ñoom fekkee at ak juróom-ñaar 47 ans doo fayaat incha allahu taala donc ci biir loolu mooy képp koo xam ne ni maanaam yaa ngi ci bitim réew ci Sénégal ak foo mën a nekk rek maanaam jàppal ne bu ñu yàlla boolee ñaanal yàlla bu ñu yàlla boolee waaye nga ñaan yàlla jubale ñu ndax man mënuma dara xaw ma dara kii mënta xam mooy yàlla mooy kun yàlla may dégg ak topp ak jëfe may ñaanal nag sama sëriñ ba di sëñ Muntaxa mu sëñ Basiiru Mbàkke yàlla guddal fanam dëgg la maa ngi koy ñaanal bu wér te na ma ko ñëpp ñaanal mu wér te gudd fan ndax moom rek laa am sëñ Muntaxa yàlla guddal fanam amiin te ñu ñaanalal ma bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool ndax man bëgguma ku dul rasulillahi soppuma ku dul rasulillahi yëguma ku dul rasulillahi ndax sama deret beeg sama xol bi yëpp moo cee daw ndeysaan waaw nag ñu ñaanalal ma nag nit ñu baax ñi ma yàlla booleel muy kilifa yu baax yi nga xam ne yàlla boole na ma ak ñoom ñi ngi may seetaan ak taalib yi ak sopp yi ñëpp maa ngi leen di ñaanal man kenn bañu ma ñëpp ma bëgg moo tax ma bëgg ñëpp dëgg la yow Mbayang di la ñaanal hélas telem bi yàlla na jëm kanam ndeysaan amiin yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan ak njabootam ak soxnaam ndeysaan bàyyi ko fii ñi fii liggéey ñëpp yàlla defal leen wér-gu-yaram amiin te yokk seen wërsëg te yàlla may leen kàttan gu ñu liggéey te yàlla defal la ko yow itam Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf numéro kii di Serigne Bassirou Ndiaye rawatina ñi nekk Mauritanie te bëgg ko bëgg jël rendez-vous mën nañu woote ci 77 031 92 62 77 031 92 62 wala beneen bi 77 717 99 93 voilà 93 macha allah Mbayang maa ngi nuyu bu baax sama yaay ndax wax ba pare wax ba géex te nuyu woo sa yaay erreur la sama yaay Fatou Bintou Diagne yàlla na fi yàggati ndeysaan soxna Jaara ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu nag sama soxna si ma soxna Mame Marème Cissé ndeysaan ak waa juróom bi Abi Diop ak Mami Cissé ñoom ñëpp ak personnel bi ñoom Diop ak képp ku liggéey ak man rek maa ngi leen nuyu ak aada mi ma fi àndal muy aada mi nga xam ne tey ji lu dugg ci man ci alxuraan moo ko def ci man kon tey ji dañuy tàllal loxo yi rek ma ñaan maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla may ko wér ak gudd fan jërëjëf laataa ñuy def ñaan gi rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñuy seetaan di wax ne rek numéro Serigne Bassirou Ndiaye 77 la 031 92 62 wala 77 717 99 93 nga mën ko jot fii ci biir réew mi wala bu fekkente ne mi ngi Mauritanie itam nga bëgg a jël rendez-vous numéro boobu ngay wootee ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp rendez-vous suba incha allahu taala ñu ànd ak yéen ak beneen gan boo xamante ne dañuy waxtaane ci wàllu koor yi ak jikko yi mu làmbool wàllu dimbalante gi yërmande gi ci aaju waaye wàllu daw yàq geek wàllu daw xastante gi ba lépp loo xamante ni woor nañu ko rek yàlla def ko mu doon zéro yàlla bu ko yàlla natoo benn doomu aadama incha allah rendez-vous suba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu fi amanillah jàngeen jëf sëñ Bass defal ñaan من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا